di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bii nii di GPFDP Sénégal te dañ ñëwaat tey ci li nga xamante ni moom moo concerne fële ne sa Casamance bu leen fàtte ni armée bi dafa amaloon li nga xamante ni moom mooy opération de démantèlement des bases rebelles boo xamante ni ordre bu ñu jotoon la concerné armée bi ba tax na armée bi amaloon na loolu pour foofu noonu nga xamante ni mooy Casamance surtout ci zone boobu noonu nga xamante ni mooy Djibi Dione bi nekk ci nooru Sindia ba tax na li nga xamante ni moom mooy suñu armée nationale bi ba mu amalee loolu noonu nga xamante ni moom mooy opération de démantèlement bi foofu noonu concerné Djibi Dione ci nord Sindia bi gis nañ ni amaloon nañ ko pour neutraliser li nga xamante ni moom mooy position wu ancien lieutenant boobu noonu de César Atoute-Badiate yéen i dégg tur boobu noonu mu concerné li nga xam nag mooy base rebelle bu Djibi bu Ndiombalong ak fi nga xamante ni moom mooy Média Diam ak fi nga xamante ni mooy Oupot ay base rebelle lañ yooyu nag jege na fële nga xamante ni moom mooy frontière gambienne bi maanaam dañu aligné quoi dañu def benn long aligné fële nga xamante ni moom mooy frontière gambienne bi ba tax na li nga xamante ni moom mooy suñu armée nationale bi armée Sénégal bi si concerné li nga xamante ni moom mooy samedi 9 mars armée bi amal na démantèlement ba tax na bañ demee ba foofu noonu gis nañ fa li nga xamante ni moom mooy activité illicite yoo xamante ni amal nañ ko fa activité illicite yi nag bu ñu ko waxee bëri na parce que yéen a ngi doon fàtte histoire bi fi amoon mooy maanaam armée bi toppoon oto yi doon dagg garab yi ba problème yooyu amoon fi ba tax na nag li nga xamante ni mooy armée bi fekkaan na fa activité illicite moo xamante ni mooy activité yoo xamante ni teguñ ko ci yoon ba tax na gis ngeen image yooyu ngeen gis ay saaku yamba yu bëree bëri yoo xamante ni moom lañ fa fekk gars yi di ko def ay trafic pour jaarale ko ci li nga xamante ni moom mooy frontière ay tonnes yi yamba maanaam yamba yu bëree bëri yoo xamante ni armée bi gis na ko foofu noonu nga xamante ni mooy sa frontière boobu noonu ci base rebelle yooyu ñoon ñu leen wax ba tax na armée bi mu ngi wéy di doxal li nga xamante ni mooy liggéeyam pour sécurité zone yooyu noonu concerné fi nga xamante ni mooy sa nord Sindia du Djibi Dione ba tax na armée bi mu ngi gën a wéyal tànkam pour